asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakaatu mbokk yi tey dama leen di tegal ngeen déglu waa ji lan la nettali si julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. histoire la boo xam ne képp koo xam ne daawoo julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam rek histoire bi yoo lay rappel képp koo xam ne daan na julli si moom mu fexe ba keroog ni muy deewee dootu ko bàyyi mukk mais day gën di kon ne gars yi naa leen bàyyi ngeen déglu histoire bi si anam ndax nettali c'est la même borom la dàqee. wax mooy indi wax dama koy jox nit ñi dañu jël ko ndax yonent bi mooy solution bi ci loxoom la nekk. solution bi c'est le prophète sallallahu alayhi wa sallam. xubbu taaha lil muslimina najaatun wa amaanun min hawli yawmi liqaa'i Alaaji Abdul Aziz Dabakh moo ko wax. sama papa woo ma téléphone maa ngi koy nuyu góor gi ci mu ne papa baa yaa ngi julli ci yonent bi ma ne ko waaw mu ne ma mooy solution bi mu ne papa man bi ma retraité ci la sama xéewal gën a yokk ndax yonent bi. mu ne ma xaaral ma wax la benn histoire keroog moom damaa tur ay xéewal. mu ne ma dafa am benn góor yàlla boo xam ne foo ko fekk mi ngi julli ci yonent bi ay waay laasana dundal ndeysaan ma nga noonu. ni ma dafa am góor yàlla goo xam ne foo ko fekk mi ngi julli ci yonent bi. moom ginnaaw farata yi ci yonent bi rek lay julli. sa baaba nee na buy toog di waxtaan ak ay xaritam mi ngi julli ci yonent bi suy doxantu mi ngi julli ci yonent bi maanaam benn moment de repos du ko am te julliwul ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. am kenn ku ko seetlu ci xaritam yi daan ni ko waaye yow li dama seetlu benn mbir yow ginnaaw farata yi fuñ la fekk yaa ngi julli ci yonent bi fuñ la fekk rek yaa ngi julli ci yonent bi. mu ne ko kaay ma wax la lu ko waral. mu ne ko dafa am bis ma ànd ak sama baay di dem Màkka bi ñu demee ba ci yoon bi nee na sama baay feebar jàpp ko nee na ñu toog ci benn taatu garab may ñaanal sama baay ngir mu tane nee na maa ngi jàng alxuraan di ñaan bu ma xam ma koy ñaan ma jékki-jékki gis sama kanamu baay yi commencé di lëndëm. nee na may ñaan lu ma jàng kanam gi gën a lëndëm may ñaan lu ma jàng kanam gi di gën a lëndëm nee na ma dem ba sama kanamu baay gi mel ni dafa xëm ma tiit ragal kanam gi ni mel ma dugg fenn ab sër teg ko sama kanamu baay gi ndax mënatuma koo xool ndax njàngaay. nee na fi may ñàkkee yaakaar noonu am genn góor gu tëll ci penku bi nee na góor gi mi ngi taaru boo xam ni musumaa gis ku rafetee nii taar bu ni mel musuma ko gis nee na mi ngi sol lu weex tàll bi jaaw bu rafet. nee na waaye li ma ci jaaxal mooy parfum bi muy xeeñ parfum boobu amul ci àdduna. nee na parfum boo xam ni xeetu parfum boobu nee na c'est la première fois mu xeeñ ma. nee na góor gi mi ngi sellaay goo xam ni nee na di dox ñëw ba tollu ak sama baay nee na daal di muri li ma muuroon sama kanamu baay gi sallallahu alayhi wa sallam. nee na bi mu ko muuree mu jël loxo bi teg ko ci sama kanamu baay gi. nee na ma jékki-jékki benn éclat benn lumière boo xam ni man sax attanatuma ko. bu extraordinaire di génn sama kanamu baay gi. sallallahu alayhi wa sallam. nee na ba pare nag mu won ma ginnaaw di dem nee na ma jàpp ci lefu yére bi. ni ko dimbali ma yow la kan dimbali ma rek nga wax ma yow la kan. nee na mu tourné ni ma Muhammad ibnu Abdallah subhanallah. Muhammad ibnu Abdallah. oh wallahi alazim. mu ne ko waa lu xew. mu ne ko sa baay dafa zaayire woon. sa baay. dafa mooy comme ñun rek. sallallahu alayhi wa sallam mu ne ko sa baay dafa zaayire woon. mu ne ko waaye. li muy zaayire yëpp foo ko fekk daan julli ci man te man képp kuy julli ci man heure bu nekkee ci xat-xat ma génne ko ci sallallahu alayhi wa sallam. loolu sama papa bi ma koy nettali li la dal nii tuur ay xéwal moo ma dal damaa jooy ba keroog may gis sama kër. moo tax yàlla dimbali ci cofeel ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. xam nga moom rek a fi nekk ndeysaan. maa lay wax naan soo ci soree day yàq émission bi. wallaay ndeysaan sallallahu alayhi wa sallam. pour ñu baaxee ko nit ñi ñu xam. waaw. dafa am malaaka yàlla bind. waaw. mu tudd salsa yaa ilu. suñ naan bureau danga naan bureau mi ngi ci xabru yonent bi. sallallahu alayhi wa sallam fa lay nekk. waaw. xalal la fay def. waaw. soo jullee ci yonent bi. waaw. moom malaaka mi moo koy bind ci kayitu leer. ñëw ne sang bi jaamu yàlla ba ñuy wax Pape Thioum. waaw. ca Pikine wala sa Thiès. waaw. moo julli ci yow julli gaa ngi nii. sallallahu alayhi wa sallam. yàlla ne sang bi ni yàlla fayal ma ko. bu dee Pape benn yoon nga julli yàlla moo lay fay fukki yoon. te kullu man salla alayhi marra. salla alayhi laahu ashra marra. wallahi alazim dëgg la. soo ko defee fukki yoon nag mu def ko téeméeri yoon. su dee téeméer mu def ko ci yow junni. soo ko defee junni nag sa yaram araamal na safara. sallallahu alayhi wa sallam. gis nga nag kayitu leeree ñu ko jox. waaw bu ëllëgee moom lay dekkiwaale. mooy tax bu dajee yow mu xam ne soppeem goo ndax daan nga julli. loolu la julli ki di jariñ. jërëjëf waay.